18 safar màggal gu mag bismillaahi fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. asalaamaaleykum. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou man maa ngi tudd sëñ Doudou Mané bokk ci daayira Maxaaliku Niraan bi Serigne Saliou Serigne Malamine Sané nekk jëwriñ bi jiite ko. damay ñëw ci gàttal rek bu ko defee ma jox ko moom mu wéyal maanaam nu mu tax ma cant gi. daayira bi nag Serigne Saliou moo nu jox aw tur jëwriñ bee ko sàkk woon yàlla dogal mu dem fekk ko maanaam ca xel ko Serigne Saliou yëkkati daayira Maxaaliku Niraan mu daat ko koy jox ne ko boo demee na doon maanaam ab daayira ngeen di ci jaamu yàlla di ci sant Serigne Touba ñuy màggal si yàlla dogal mbooloo mi di bëri Daaru Xuddus lañ daan dal jëwriñ bi nag dem gis ni fu mu daan dal yàlla daa dogal mu xaw a xat lool mu demaat ci sëriñ bi ne ko ne ko Mbàkke ñun de suñu sanoon maanaam ñu am fu gën a yaatu ndax mbooloo mi de daanaka mu ngi tàmbalee bëri. Sëriñ Saliou noppi ba mu yàgg mu ne ko Sané bëgguma nga sori ma wax jooju la ko wax ndek bëgguma nga sori ma joojee da ko bëggoon a booleeg Sëriñ Béthio boobu la nu jox dal gi nekk fii maanaam ca jàkkay maçon yàlla dogal nag màggal gi ñu fa njëkk a màggal si sëriñ bi jot ndigal Cheikh Béthio jot ndigal maanaam ci Serigne Saliou màggal googu maanaam li dalee ci nag maanaam ci xar ba ci ginaar yàlla dogal na maanaam mu fekk ñu fa àdduna di dox nag ba yàlla dogal ni Serigne Béthio jóge fi waaye nag moom ñu ne dañoo yaakaar ne dafay jóge ci saayir rek waaye dafa mel ni moo ngi fi ñu dem jëmmi jamono loolu mel ni daf ñoo xaw a jafe lool sax waaye nag dañuy dolli sant yàlla bu nu yàlla boolee ba nu gisewaat ak jëwriñ universel Madiagne Diagne kon damay yemale foofu maanaam kàddu gi rek bu ko defee ma jox jëwriñ bi maanaam mu yeggali nu mu tax ma cant gi kon jëwriñ bisimilah. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaare ñëpp ci 18 safar gi di ko njëkkee ci borom kër gi mooy Serigne Madiagne Sey ak ñi mu àndal ci kër gi mbokk yëpp waaye di santaat Serigne Saliou comme nu mu ko waxee Madiagne leeral na fi ñu ngi dëkk Sindian chef-lieu d'arrondissement di Bignona sëriñ bi moo ñu dimbale gi nu mu dikkee ci ñun sama borom rek
ndax bëgg bi rek moo jiitu bañ ko bëggee di muritu comme ni ko Sëñ Madiagne waxee mu am kenn koo xam ne bokkut sax ci diine islam bokkut woon mais sa borom moo ko dimbale dafa ñëwoon opération fii tàkk der la mu gisee ak Serigne Saliou boobu la ko tuubal def ci moom mbaax kooku nag ki xare bi ki nekkoon Casamance sa borom dogal mu ñëw fa mu séen ma boobu tamit am na koo xam ne ku tàkk der yi kilifa la fekk dafa doon nafar nee ne ndax bokkutu woon diine mais dafa bëgg balaa jógee foofu Sindian mu fer icc mu ñëw di nafar moom daf ma séen ci yoon bi rek ba mu waxtaanee ak kooku ndax kooku moo ko dalal mu leeral ko boobu la ma ne bëgg na maa gis mais comme moom tàkkader la te jamonoy xare ñemewu ma pour mu ñëw sama kër ma def ay pexe ba fekk ko bi ma ko fekkee foofu am na lu ma leeral ndax wax bi moom day gudd damay seet comme matadiyaanki damay seet li ma attan rek mu mel ni keroog bi ma demee dafa bëgg ndax daf ma laaj ma ne ko man fii laa juddoo te man sa mbir nu doye waaru dama fa juddoo waaye nag dama daan ñëw fii mais mosuma fii def semaine Touba mu ne ma fan nga juddoo ma ne ko fii laa juddoo noo tudd ma wax ban xeet ma ne ko Joola ma ne ma de dama bëgg nga dimbali sa xeet te man ca laa bokk waaw te moom ca la bokk ma ne ko nan laa leen mën a dimbali mu ne ma dama bëgg nga yët ay dong comme fii dëkk bi dafa nekk ci xare école yu bari tëj nañ na nga fexe jël ay gone fii mu am ñoo xam ne nga yëtti leen Serigne Mourtada Mbacke pour ñu nekk ay élimaan fii ci Casamance ñenn ñi nga yóbbu leen ci Serigne Saliou pour la reconstruction de la Casamance mu ne pourtant Casamance du yàqu ndax mu ne ma man dem naa fépp fi xare musaki mais ni ma gisee foofu bu dee 5 ans lu fa yàqu Sénégal daal sant nañ dañuy gën a santaat kon nag yow war nga ñu sauver ma tàllal sama loxo mu ñaanal balaa déwénati jox naa Serigne Mourtada lim jox Serigne Saliou lim yooyu nga leen joxoon say lan lañ say njaboot lañ wala loolu nag wala ci li ma mën a wax daal moom nag lu mel noonu nag mooy jabooti lislaam rek jabooti Balla Aïssa rek ndax bëri na ñoo xam ne musuma leen teg bët nu ñuy dikkee ci man mooy damay xam ne sëriñ bi waaw ndax kenn daf may xool rek mu xemem sama doxalin jox ma ay gone ma dajal leen andi leen Bignona ci daara gi bu motee lim rek ma andi leen ci sëriñ bi noonu laa daan doxee nga xam ne ñu bëri sax tolloo nañu sax def yi leneen demoon nañu sax bés amuñu benn njariñ seen biir kër yaakaar bi tas na mais am na ñoo xam ne sax damay naxante ak ñoom sax pour ñu gunge ma dama leen nañ ma gunge kii Serigne Saliou rek
comme damay yóbbu ay tuut tànk bu ñëwee fii su ma leen wërloo jumaa ji wala ne la ah sa baay de li la bëgg nga def ñu nangul ma su ma leen yóbboo ci sëriñ bi daal di leen daloo noonu laa dem ak sëriñ bi ñu ciy sante sunu borom bu baax a baax ndax liggéey boobu daal du sama coobare xam naa sëriñ bi moo ko soob ndax bien vrai que Sindian laa dëkk mais jëlee naa ay gone Gambie ba Guinée Bissau la verte Casamance bëri na ay gox yoo xam ne jëlee naa fa ay gone waaw fi mu nekk ni boo demee ci daaram su la neexee nga laajte joolaay walla soose waaye fi mu nekk yóbbu naa xeeti yëpp yu Casamance waaw kon noonu laa doon doxalee ak sëriñ bi ma demee comme niñ ko waxee ma xam ne xejuma ci kër boobu laa laaj sëriñ bi gannaaw moo fi nekkoon xalif mu ne ma bëgguma nga sore ma boobu la ma andi fii ci jàkk yi maçon boole ma ak Cheikh Béthio ñu koy sant moom ak jabootam ak soxna Aïda ndax moom la ñu boole comme soxna Adja moo féete fii moom yi daan toppatoo Cheikh Béthio bëri na lu ñu def ak moom ndax ba ñëwee ay jamono dafa bég ne am na li ma xamoon Casamance mooy fiitëf yaa ngi fàttaliku mu ne faaw ñu toggal ko fiitëf dañ ko daan toggal fiitëf fii mooy ñuul àndil ko fii loolu Adja xam na loolu même soxna Aïda xam na loolu kon noonu laa daan doxee sant rek ndax xam nga moom saa yu ma gisee rek dafay feeñal maanaam mbégteem ba ma ko gisut ki ma àndal xam nga mbir mi du hasard kii muy pap keemo mi moo daan dem ngaabu di jëlee fa nag gis nga kii waaw loolu xam nga yàlla xaw ma nag comme dinaa daje ak yéen tey mais moom tamit témoin oculaire nga xam ne mbir mi boñ ko gisatul mel na ni xamuñu fan lañu war a kii ba daaw sama borom daal di feeñal liggéey ma jaan keroog bi ma ko gisee dafa bëgg lool ne ma lii nag soxna Aïda nee ni moom xalaat na ni soxna Aïda de am na ngërëm moom ma jaan ndax nee na daf ko jox ay nag ne ko nit lii damaa bëgg nga def ci màggal mu xalaat maanaam def waañ mu gis ma waxtaan mu jox ma waaw waaw soxna Aïda xam nga loolu moom loolu mooy branchement bi moo nekk di wéy waaw moo tax dañ ci gën a sant bu baax a baax dafa mel ni lott naa sax waaye nag bëgg naa wax lu ko gën a kii waaye sant naa ko mais yow est-ce que soxna Aïda yaa ngi doon xamante woon nga moom daan nga waxtaan ak moom lu jiitu Cheikh Béthio di dem dellu àjjana déedéet moom soxna Aïda dafa mel ni Cheikh Béthio moo ñu boole woon mais nag pour ma toog waxtaan ak moom ba bëriwut ndax moom xam nga dafay nekk ci ndigal yi waaw moo am cofeel ci ñun trop lu nekk mu ngi ko daan defal waaw rawatina soxna Adja waaw mu mel ni jafe na ci jamono ji ñu toll sa borom kër boole laa ngi miinantewuloon moom mu wan la gannaaw nga jël kóllëre boobu di ko doxee di ko waxee di ko jëfee ba ñu ñëpp ba ñu taxawaat tourné waat di la sant loolu mu mel ni jafe na ci jamono ji ñu toll waaw loolu li nga wax ne jafe na waaye nag xam nga Serigne Touba moom mbiram mooy Serigne bi rek dëgg la ndax mënoon na yemee fële waaye bu ñu demee moom ki ni ko Madiagne waxee am na ngërëm ndeysaan su amut woon ngërëm
xëy na affaire bi fii bi cheikh bi demee foofu la waroon yem waaye nag ba mu nekkee fële comme ni nga ko waxee amir mbay gi kii laa fa daan yebal mu jox ñu lépp ñu andi ko fii ci jàkkay Mason ngi sant bu baax bi ma demee tamit ba gisuma Serigne Saliou maa ngi nekk ci Serigne Cheikh Saliou di koy yët ay dongo nii war naa dongo yaa ngi fii yoo xam ne dañu war a dem ci daara bi waaw waaye Serigne Touba mooy Serigne Touba ndax man bi ma ñëwee dooruma ki Serigne Saliou waaw dooruma foofu waaw fi ma doore mooy Serigne Mourtala Mbacké mais sant naa bu baax fi ma ko gënee sant bi may tàmbale ci cant gi sax demoon naa ci moom Serigne Mourtala ne ko damaa bëgg a cant mu ne ma man yelloo ma cant Serigne Saliou moo ko yelloo boole ma ak doomam bu ñu ne Serigne Lamine loolu man duma ko fàtte moo tax man xëy na matadi waaye nag xalaat naa Serigne bi daf ma dimbali waaw di santaat bu baax di ma ñëwee ci Serigne Saliou ak jaboot Cheikh Béthio nañu ma téye maa ngi leen di gën a santaat bu baax surtout soxna Aïda di koy cant ci lu muy def ci jaam yi waaw lu muy def ci jaam yi de waaw sant naa bu baax maa ngi dégg togg ajuma yi dem naa beneen Madiane sax togg yooyu nag damaa bëgg mu law ba Casamance loolu daal ndax Casamance boo seetee ñu baax lañu waaye nag sama borom ab dogalam li fa nekkoon ci fitna gi waaye xalaat naa moom war na tabbi ci loolu ndax ñi fa nekk jaam yi fa nekk di jàngale war nañ gis njariñam wax bi day bëri rek waaye am na ngërëm. mais yéen boo leen jógee Casamance dina ñëw màggal si fi moo jeexale foofu laay jeexale ñaata si ban lim ngeen di toll pour jógee Casamance ñëw màggal si. lim bi dafay bëri ndax lim bi fi mu nekk ni war naa jege 200 personnes ndax li waral mooy dina ñoo xam ne dongo tar bi seen waajur dañuy ànd ak ñun te dina am ñu jógee Kafountine dégg nga xam nga ñun ñu ngi ci Nord Sindian mais dina am ñoo xam ne dinañ jógee boori Djiragon mooy c'est dans le département de Sédhiou mais dina am ñu jógee ci département Ziguinchor mooy ñaa gis dem ay fangoot yooyu waaw ndax cheikh bi xam nga jaar na foofu la doon jàngale waaw ñoom tamit sama borom daf leen dimbali ba ñu tàbbi ci liggéey bi. sa message bu mujj rek après nga tàggatoo rek incha allah. xanaa di leen sant tamit yéen nga xam ne cellule communication bi di leen ñaanal sama borom may leen wér jàppale leen ba li ngeen bëgg liggéeyal sëriñ bi ngeen yootu ba jàpp ko waaw waaye nu ngi nii daal fii mooy sunu dal bëgg naa bu déwénee ngeen agsi foofu ngeen fa agsee dinañ déggante suñuy def conférence ndax dañ koy def ci sunuy làkk waaw ci joolaa bi lañ fay def conférence di waxtaane mbiru sëriñ bi waaw di sant ñëpp di tuub ndax matadi bi
18 safar màggal gu mag bismillahi fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàlla